rek parce que bo xolé début bi dañu ñëw ñu xawa passé à côté top leen ñom ci seen jeu seen bir mais biñ duggé verser ñëwaat dañu won dem déglu conseil xam nga ñëw tek liñ wara tek lool mo def différence comme lamay wax rek toujours jeu collectif bi mo may permettre man may ci gis sama bop parce que ñu ngi doon jouer dima défaral comme man mal ci mo taxone ñu doon jéma def pour ma nek ci jeu bi xam nga ñom ñoma jappalé sama coéquipier yi ñoo ci japp bu baax wa dara xam nga la fois passé néna la ñun ñi ngi liggéey rek duñu romb ci yoon bi rek ñu yobalé ñu ngi ñaan yalla yobul ci jaamu may ñu ndam inshallah rabbi ñi ngi liggéey dal